bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé ko notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziaraat di leen jaajëfalaat yi nga xam yéen a siiw seen Ndaw TV te la ko fekkee ne abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot bu fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit li ci am njëriñ la ñu dikkaat ak yéen ci guddi ñaar fukk ak juróom bennee ba muy 26e nuit ñu ngi ko ci julli fukki rakka bu ci dee fatiha benn yoon alxaarixatu benn yoon qul huwallahu ahad juróomi yoon mu ne bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu man des na ko musal ci sawara te dana mel ni ku wóor diir jamono yépp te des na ko bindal tiyaabay ju toll ne limu biddi yi ak xobi garab yi ak tiyaaba ju toll ne ak tiyaaba joo xamante ni day fees diggante asamaan ak suuf te des na ko booleeg jibril ak mikail ak israfil ak asrail ñu gunge ko ba mu tàbbi àjjana ko yàlla ñu ko yàlla defal ko ñëwal ko vidéo bi bu subal tam insha Allah rabbi ñu ngi leen jaajëfalaat baax a baax leen santaat baax a baax jërë ngeen jëf